garab moom jàppal ne bépp garab bu am dégg ñas la sant. waaw bépp garab bu amul dégg lay la sant. boo ñëwee nag bala ngay jël ci moom dara faw nga nuyu ko. waaw faw nga nuyu ko boo ko nuyoo ba pare am na ay façon yu gars yi def mais jàngal faatiha baax na. boo jàngee faatiha nga dooraa dem ci li nga bëgg. léegi nag ci biir nag outil bi ci kaw boo jàngee faatiha ba pare am na garab goo xamante ne boo ko soxlaa nii nga koy utee mais nga ñëwaat soxlawaat même garab gi ci beneen façon nii nga koy utee. par exemple nga soxla garab gi tey ci wàllu bayee ak nga ñëw soxla garab gi tey ci wàllu faj koo xamante ne seytaane ko jàpp ak nga soxla garab gi tey ci wàllu xeex yooyu yëpp bokkut ni ngay wutee garab gi. loolu nag xam nga jaaykat ba moom bu koy wut amaana moom xëy na mu wutee ko benn façon bi rek barke yàlla nag moom yaatu na lool. waaw yaatu na lool mais daal ci boo ko wutuloon sa bopp amaana du yem ak nga dem wuti ko. waaw loolu tamit xam naa ne comme njàng du jeex dañ fi ñëw benn journée boo xam ne spécial nu ñuy wutee garab noonu la ñuy jàng Moukhlissine TV lépp fi am macha allah ak sëriñ bi moom incha allah dañuy laaya biir nit ñi rek. léegi gannaaw wax nga ñu ci wàllu soj bi ak ci wàllu kon rab moom naka la koy garab yi di saafara ci wàllu woowu moom loo ñu ci baaxe. waaw xam nga gis nga wàllu rab ak sibiru sóoree wuñ domaine ci nit ñuy dikkee ci nit ci façon boobu laa waxee maanaam nit ñuy dikkee ci nit gis nga sibiru doo gis mu ku xëy rek feebar xëy rek si fekk muy sibiru balaa ngay feebar faw mu signalé la il faut nga ne man dafa mel damay miir wala sama cër yi dafa bañ wala sama bopp bi day métti il faut daal dana am lu mu la signalé mais xam nga ñun nit ñu ñuul duñ faju duñ faju dañuy dem bay waaj a dee dooraa jóg faju waaye dara sentir dara ci sa yaram dem faju loolu nit ku ñuul xamu ko te foofu nag la faju baaxee nga sentir dara ci nga war a faju donc wàllu rab tamit noonu du xëy rek daana nit ki koo gis mu daane rab daaneel ko moo xam bopp buy métti la moo xam ngelaw la bu nekk ci biir yaramam moo xam xel mee dem bu mu ci mënti doon bu ne feeñaloon na ko premièrement bi nga di ko yar rek naan man sama bopp bi daal heure nangam daf may xaw a sonal wala léeg-léeg damay liw xam naa sibiru la wala xam naa nangam fekk boobu mën na am ne rab moo la sànni ngelaw wala nga dëgg gàmbam wala xeet yu ñuy mel daal ci loo xam ne rab moo la ko def su boobaa nag faju bopp buy metti ci wàllu rab paftan moo ci gën a gaaw paftan moo ci gën a gaaw boo demee ci paftan mi nga xamante ne dafa wadd ci ndey branche yooyu doom bi du xob yi branche car yi waaw car yi wadd noonunte xam nga paftan du naaw paftan bu waddee du naaw foofu rek lay daal léegi nag boo ñëwee nag ya wadd ca taatu garab ga ba wow yooyu ngay for rek jàngal faatee nga for ko boo ko foree nga suuroo yooyu waaw nga suuroo yooyu ak ci gaaw mën nga koy suuroo waxtu suba ak waxtu timis ak ci gaaw waaw dem ay yoo ci def wala da noonu rek mën na ko gaaw na ci lool am na nag comme borom xam-xam yi li ñuy def mooy bu fekkente ne am na affaire bi nekk fa mu àgg ci moom nga xam ne léegi xam nga yi ma lay def yëpp mu jaral li ma lay def yëpp ma lay wax yëpp kenn ku mu dal rek mën nga dem nga utiliser incha allah di nga ci gis li ma la wax mais am na fu wàllu seytaane di àgg ci nit nag su boobaa il faut nag dafay àgg ci benn borom xam-xam te dee benn borom xam-xam bi jàppale ko te yàlla tax jàppale booba nag su boobaa paftan yooya amaana mu am ay aayaat yu bind boole ka jaag lu mu mënti mel waaye daal bopp buy métti ci wàllu rab buy jël paftan bii di ko suuroo heure bii ma la wax incha allah dina tàqali ko ak moom niima aussi garabu niima kii ñi romb nii gii wex xat noonu la gaawee moom ci méttitu bopp surtout ci koo xamante ne wàllu rab daf ko jàpp na koy suuroo waaw da koy suuroo bu fekkee nag dafa yaakaar ne sibiru la na ko tooyal rek takk ko ci bopp bi da koy xëcc moom wala mbant mbaane boo demee ca booru Jolof ñu koy wax aljanna waaw kooku tamit bu fekkee ne dafa ragal muy ay sibiroog yu nuy mel na ko taf ci bopp bi rek
bu fekkee ragalut nekk muy sibiru mais daf ci sóoraale comme affaire seytaan yi ma la wax da koy suuroo. da koy baxal wala da koy jël xob bi rek di suuroo noonu. da koy baxal da koy baxal ba mu bax mu suuroo ko même bu yàkkamtee bu amee ànd na ko ci def tiim ko saxaar si dugg ko. waaw saxaar si dugg ko. bu dee mbantamaane la sax moom bu ko baxalee di ko suuroo na ci ñam tuuti dafa xaw a naqadee naan rek mais tuuti rek la ciy ñam. da ngay gis ne lu nekkoon ci biir bi da koy sawaale. nekkoon ci biiram ci wàllu ngelaw. wala xeetu yu bon da koy gis ne da koy tuur ndox nga gis ndox mi dafay buy commencé génn day jaune. da koy raxas. waaw da koy raxas ba mu set. nii maa noonu la amee solo sëñ bi. waaw méttitu bopp bi même bu fekkee dafa jàpp bët yi. taf ko ci jëbi rek tooyal ko ba mu tooy rek nga taf ko ci jëbi nga takk ko nga xool bu woowee rek incha allah nga daal di am li nga xamante ne mooy jàmm. waaw boo jëlee tamit li nga xamante ne mooy paftan. boo jëlee paftan nga jël xobu ngiijaan nga jël xobu rand après nga jël doomu kàdd waaw doomu kàdd nga mélangé leen waaw nga mélangé leen ñoom ñëpp nga di ko suuroo kooku tamit waxuma la méttitu bopp mais feebar bu fekk ci biir yaram bi boo xamante ne wàllu seytaane la ci ragal ak yooyu da koy raxas ba mu set kàdd yi ñu jox jur yi waaw kàdd yi ñu jox ñu jox xar yi ñu di ko lekk ak yooyu waaw xam nga kàddu ñoom dañ ciy dëkk lu bari. moom garabu kàddu waaw kàddu dañ ciy dëkk lu bari. léegi nag boo ko jëlee nag nga boole ko bu fekkente ne sax laalagul waaja maanaam dara laalu ko mu di ko laal duñ ko ñemee laal. waaw duñ ko ñemee laal. maanaam ku rab jàppagul. kenn dara jàppagul dara jàppagul. kooku muslaay la. moom bu fekkente ne da koy suuroo. moom moo ci gën a gaaw. bu fekkee tamit bopp bi dafay metti mais day tàng lu bari. kooku tamit. ayatul kursi li ilaa fi xuraysin qul a'uuzu bi rabbil falaq ak wal asri xam nga ñetti saar yooyu amuñu keef waaw yooyu baax nañ lool mais dafa am noo koy jàngi pour nga di ko moccalee da nga koy moccee waaw koy jàngale mais dafa am noo koy ni nga koy jàngee mooy dañ leen di jàllawle boo jàngee ayatul kursi benn da ngay jàng li ilaa fi xuraysin benn nga jàngaat ayatul kursi benn nga jàng wal asri benn nga jàngaat ayatul kursi benn nga jàng fallaxi benn nga ëf ci bopp bi nga ëf ko ci bopp bi yaakaar naa ne boo ko defalee ñetti yoon fekk yaa ngi teg sa loxo mën ngaa teggi sa loxo nga ne ko ndax métit bi mi ngi wàññeeku da ngay gis mu wax na la métit bi métit baa ngi wàññeeku macha allah sëñ bi xam naa ne fi nga toll moom neex na lool waaye nag ñu ngi may signaler li ñu mayoon ci émission temps bi jeex na tàkk ñu leen fàttali rek ne kon Cheikh Ibrahima Ndiaye mu maam soose leen dalaloon série bi kon nag ñu may nga tàggoo bu dul tàqali ko ndax incha allah li ñu diggoon askan wi fas yéene nañ koo yeggali ci biir Moukhlisina TV gi ñu may la rek nga tàggoo incha allah. waa incha allah ñun tamit ñu ngi am mbégte bu baax a baax di leen gërëm bu baax yéen waa télé Moukhlisina wala Moukhlisat ci liggéey bu rëy bi nga xamante ne yéen a ngi koy def. yàlla dogal nag su ngeen di def émission yu mel nii ngeen commencé ko ñëw di ko tourné ci ñun kooku mbégte mu rëy la ndax daayira bi doonte ñun même bu ñu nekkee responsable bi tamit kër gi bëri na borom xam-xam waaye ngeen am rafet lu ñëw di ko defee Cheikh Assane ñu ngi lay gërëm bu baax a baax ak groupe bi nga xamante ne ñoom nga àndal yow Cheikh Assane Ndiaye di liggéey ak ñoom ci wàllu seen télé bi muy ñoom Cheikh Abdou Karim Mbeng ca bitim réew ak ñoom Mouhamed Gueye ñoom ñëpp daal maanaam ñi ngeen di ànd ak ñëpp daal di liggéey ñu ngi gërëm ñëpp xale yeeg mag ñeeg ñëpp ñu ngi leen di gërëm di kontaante bu baax a baax ci li nga xamante ne noonu ngeen commencé di doxale di ñaan yàlla na yàlla defal leen tawfeex ak sutura xam naa ñu beneen yoon rek ñu dig leen ci beneen cër bu fekkee bi nekk doy na baax na bu fekkee doyu ñu dolli bu doyee rek ñu dig leen ci beneen cëru doomu aadama insha allah. jërëjëf sëriñ bi macha allah xam naa fi ñu nekk moom du doy waaye nag lu dul jeex moom loo ci am rek mu doy incha allahu taala ñu nuyu nag ñëpp ñi nga xamante ne ñoo jàppoon ci émission bi ba émission bi mën a nekk nii ñu nuyu suñu partenariat suñu xarit bi nga xamante mooy Abdou Aziz Ndiaye kon nag ñoom ñëpp ñoom Cheikh Assane Gueye ñëpp ñi nga xamante ni ñoo nekk ci kër Moukhlisina TV gi ñu ngi leen di ziar bu baax a baax di ziar daayira bi nag nga xam ne ñoom moom Moukhlisina TV bàyyiwuñu kenn ndax section 1 ba section 13 ñëpp ñu ngi leen di ziar di leen jox seen wàccuwaay asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh